billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu képp ku fi teew ci turam ak ci santam di ci jiital sëriñ bi sëñ Mamor Mbacke Mourtada di nuyu sëriñ Salih Mbacke Mourtada al mudiru am lil maahir azhariya di nuyu képp koo xamante ne nii rek teew nga fi moo xam inspecteur moo xam jàngalekat moo xam idaar yi moo xam ndonga moo xam waajuru ndonga ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen sant ci teewaay bi fas yéene fi rek lim ci kanamu sëriñ bi daara yi nga xamante ne ni daairatu ansaaru diin jóge nañ ci biir réew mi ci barab bi fasanti ko xataayu waxtu wi moo tax amoon nañu yéene mawduu bi nga xamante ni bindoon nañ ko ànd ko ak sëriñ Abdourahman Lo sëñ Abdourahman al Amid mu ànd ko ak daairatu ansaaru diin ñu bindoon ci benn mawduu xayru xalaf li xayru salaf moom la oustaz Xarfaka doon séddale dañoo amoon yéene Sidi Ndiour def ci ab nubza wante wax ji moo tax ñu ni nañ séddale nusxa bi rek te bàyyi wax ji ba beneen yoon ñu fas yéene fee lim rek ci tënk dawaayir yi nga xamante ni ñoo jógee fasant ko fu sori ñu ciy jiital daairatu ansaaru diin bu Njuufeen, daairatu ansaaru diin bu Jannatu Naim, daairatu ansaaru diin bu Sam bu Serigne Chouaïb bi ci Touba, daairatu ansaaru diin bu Daaru Salaam Ndaam mooy markaz, daairatu ansaaru diin Mbaliñ ca Mbuur, daairatu ansaaru diin Sam Nasrullah ak daaira ansaaru diin Daarul Mannaan, daaira ansaaru diin Touba Toul, daairatu ansaaru diin Ngaay Mexe, daairatu ansaaru diin Sopp ak daairatu ansaaru diin Tayba Mbay. di ci teg daaira ansaaru diin ba nekk Serigne Alioune Diop Touba Mahrousa ak Muahadul Abrar ak daairatu ansaaru diin Kër Mañang ca Louga. di ci teg daairatu ansaaru diin Kanen Diop daaira ansaaru diin Daaru Tanzil, daairatu ansaaru diin Foras ak daairatu ansaaru diin bu Ngas. ñu ci teg tamit daairatu ansaaru diin ba ca HLM fii ci Touba ak daairatu ansaaru diin ba ca Sam Yabal. di ci teg daaira ansaaru diin bu Njaañ ak bu Reefan ak bu Ngunjaan ak bu Mbootal Lambaay. di ci teg daaira ansaaru diin bu Fesal Mbadaan, Calom Fall, Ndereb ak Loro Fall. di ci teg daaira ansaaru diin bu Mbengeen ak bu Thiès ak bu Réew Maawo. di ci teg daaira ansaaru diin bu Paleen Mafal ak Kër Mbir Ndaw. di ci teg daaira ansaaru diin bu Ngunjaan ak bu Kaba ak Makka Bara Gueye, daaira ansaaru diin bu Fatick ak Ngën Saar ak Mayaay numéro 1. di ci teg daaira ansaaru diin bu Cey Cey Diagne ak Noto Guy Jama, daaira ansaar bu Guy Ndok ak Guy Mbët ñoom ñëpp ñëw nañ. di ci teg daaira ansaaru diin bu Cawan Maar ak Ndeng Leer ak Saare Wolof ak daaira ansaaru diin bu Mexe Lambaay. di ci teg daaira ansaaru diin bu Bambey, Njiñaax Amar ak Ngéejeen ak Jiwaalo ak Kébémer. di ci teg daaira ansaaru diin bu Touba Nuurullah ak Rita Diaw ak Bellaxoo ak Sagata Get ak Pire ak Njiñaax Fall. di ci teg daairatu ansaaru diin bu Ndóoreen ak Mbuur ak bu campement Ngeexoox. di ci teg daaira ansaaru diin bu Gandigaal, sëñ Baye Mourtada Diagne ñëwaale na ak daaira ansaaru diin bu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk ca Madina Fall ca Thiès. di ca teg daaira ansaaru diin bu Nayobe ak Ndalla ak bu Dakar ak daaira ansaaru diin bu Malika ak bu Ndoyeen. ñoom ñëpp ñëw nañ fi sëriñ bi ak juróof yi ko sëñ Moussa Wade waxe ñoom ñëpp ñëw ngir teewe bis bi nga xamante ne ni lu rëy rëy la ci ñoom. ñu ci ànd tamit ak waa Gàmbi niñ ko waxe di ci sant tamit ñi nga xamante ne nii ginnaaw buñ santee sëriñ bi ci jiite gi nga xamante ni moo jiite liggéey bépp. di sant it sëriñ Salih Mbacke Mourtada ci moom it taxawaayam bu am solo ci kanamu daaira bi
di sant Serigne Abdourahmane Lo di sant Serigne Ahmad Samb moom mi nga xamante ni moom moo jiite markas bi moom moo waroon a ubbi jataay bi sax wante xataayu jataay bi moo tax ñu ñaan ko di nuyu inspecteurs yi nga xamante ni teew nañ fi yëpp Serigne Sam Bousso mi ngi ci kaw almufatt Serigne Cheikh Makhtar Lo docteur Serigne Sam Bousso ak Cheikh Makhtar mi ngi fi sëñ Xaadim Mbàkke tamit jóge Ndoyeen mi ngi fi di sant it sëriñ bi mbooleem mudirul marakis yi nga xamante ne nii ñoo aju ci Al Azhar te nekk fukk ak ñett ñoom ñëpp yónnee nañ fi ku mënta ñëwit yónnee nga di sant it ki nga xamante ne nii mooy ru'asa ittihadat bu daa'irat ansaaru diin di sant it ru'asa dawaa'ir ñi nga xamante ni ñoo jiite daa'ira yi ci fa ñu nekk wante sëriñ bi di sant it jàngalekat yi nga xamante ne nii fépp ñoom ñoo fa nekk di ci def liggéey bu am solo ndax bu daayira bi mënee egsi fii jàngalekat yi ñoom ñooy def bu ñu defee seenub liggéey bi ñu war a def ca daara ja bu ngoon jotee wala alxames wala ajjuma ñu àndaat ak xale yi di wër dëkk yi di wër gox yi di leen teete ba liggéey bi mën a agsi fii kon jàngalekat yépp góor ak jigéen waa daa'irat ansaaru diin ñu ngi lay sant di jeexal rek sëriñ bi di sàkku nga defal ñaan ay mbokk yoo xamante ne ni dañoo àndoon ak ñun liggéey bi te suñu borom def li gën ci ñoom ñu jiitu barsàq ku mel ni almufattis docteur Moustapha Dioum amoon liggéey bu am solo boo xamante ne def na ko ci Al Azhar ñu ngi koy ñaan nga ñaanal ko ak al oustaz Youssoufa Lo ak al oustaz Djili Lo ak al oustaz Ndiasse Lay ak al oustaz Abdou Khadir Diong ak al oustaz Sayida Roqaya Sy ak ki nga xamante ni moo fi jóge bu yàggul ñu di ko wax oustaz Mouhamad Diouf oustaz Massamba Faye ak ki nga xamante ni sunu donga la woon nekkoon fii ci forage làqu bu yàggul mu ñu koy wax Moustapha Anne sëriñ bi ñu ngi ñaan nga ñaanal leen foofee gënal leen fii ñuy ñaanal sëriñ bi yàlla yàggal ko fi yàlla dëgëral ko bi nga xamante ni nii li mu fas yéene liggéey mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak ñun di nuyu tamit ñi nga xamante ni nii mooy ñoo jiite fële ca Fass Mbao Serigne Yacouba Badiane ak ki nga xamante ni ñoo jiite fële ca Bambey Babacar ak Serigne Bakary Dabo ñoom ñëpp teew nañ fi wala ñu yónnee fi seeni ndaw di ñaan tamit sëriñ bi nga ñaanal kenn koo xamante ni ci sunu biir la nekkoon fi ab dongo yàlla def mu tawat tey mu nga ñu yóbbu bitim réew ñuy ñaan mu dellu si ci jàmm di ñaanil la kenn koo xamante ni suñu biir la mooy nekkoon laj na saqaafa bu daayiratu ansaaru diinul islaam yi mooy almudir Ahmed Faye yàlla yëkkati ko fëgg boppam ba mu ñëw jiite li nga xamante ni moom la jiite waat ñuy sant xale yi nga xamante ni ci waa matbax ci waa xiraasa ci waa Maïya ci waa xayma ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant yëpp bu baax a baax waa UCAB FM Cheikh Amar ak ñoom Serigne Cheikh Bey ñëpp ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne nii taxawu nañ ko waxtu wi moo ñu xoj moo tax mënuñoo wax lépp ñu ngi sant bu baax di gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di sàkku sëriñ bi